Dis aux petites sœurs de grandir. Si elles ont le cœur fragile, dis-leur qu'on est fiers, sensibles, beauté africaine, tranquille. Dis aux petites sœurs de grandir. Si elles ont le cœur fragile, dis-leur qu'on est fiers, sensibles, beauté africaine, tranquille. Dis aux petites sœurs de grandir. Si elles ont le cœur fragile, dis-leur qu'on est fiers, sensibles, beauté africaine, tranquille. Dis aux petites sœurs de grandir. Si elles ont le cœur fragile, dis-leur qu'on est fiers, sensibles, beauté africaine, tranquille. Hello chers internautes de Sunu Média boo leen ñu gisee fii xam ni seen émission Sunu Beauté moo ñëw teew fii si Parcelles chez Mbawor boutique centre chez Anna chez Rafet Sikkim ñu dugg si biir wan leen tey luñ leen indil Seyna let's go. Dis aux petites sœurs de grandir. Si elles ont le cœur fragile, dis-leur qu'on est comme niñ leen ko waxee woon mbokk yi ñoo ngi nii Mbawor boutique centre chez Anna chez Rafet Sikkim ñu bàyyi Anna mu nuyu. maa ngi lay fay ma chérie. Anna na nga def. maa ngi fi baa yaa ngi am jaam. alhamdulilah tey ñu ngi nii si sa boutique boutique bu centre xet gi di ñu xeeñ déjà donc ñu lay laaj Anna yow depuis quand nga débuté si ay centre drap et tout ce qui est accessoire de maison. waaw maa ngi ko commencé li ñuy wax 2013. 2013 ci laa voyagé woon Arabie Saoudite. bi ma demee foofu di liggéey nag. cuuraay moom dafa nekk lu mu bëgg. dëgg la macha allah. ma ni nag pourquoi pas ma jéem cee yëngu. doxal ko parce que nit ki li ngay dugg rek di ci yëngu day fekk nga bëgg ko. loo bëgg di ci yëngu rek danga ciy gis wette. dëgg la kon Anna ñu xam ñu dégg si sa wax ni yow kon Arabie Saoudite ngay jëlee ay produits. kon yow say produit Arabie Saoudite lay jógee. waaw samay produits yi Jidda lay jógee. Jidda ñu Arabie Saoudite. waaw fa lay jógee. léegi ma la doon laaj différence entre cuuraayu Jidda ak cuuraayu Arabie Saoudite non cuuraayu Dubaï ak bu Jidda la mooy différence. waaw am na tuuti différence boo xoolee Dubaï ay naar la aussi Arabie Saoudite aussi ay naar la mais boo xoolee Arabie Saoudite naaru Arabie Saoudite daal liñ naan màkk lépp moom ba fa taw féexe noonu la demee. Jidda ak Dubaï am nañ tuuti différence parce que boo xoolee Jidda cuuraay bi dafay gën a qualité. dafay gën a senteur bi dafay gën a resté aussi tamit dafa neex macha allah. foofu moom taw féex la. waaw moo tax man ma sopp leen bëgg ko daal di fa jënd jee marchandise. dëgg la macha allah kon Anna yow sa turu boutique bi Mbawor boutique fan la jógee. waaw Mbawor boutique boo gisee ma tuddee ko Mbawor boutique parce que bi may soo commencé centre chez Anna chez Rafet laa ko tuddee woon. mais dama dem ba nga xamante ni nii suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Cheikh Fall. sëñ Cheikh Aliou Fall Mbawor. di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall. di doomu di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall. ñun moom mooy suñu wasila. ci moom la ñu jokkoo mu dénk ñu doomam maam Saliou Fall Mbawor. moo tax tey ñuy ibbi bitik ma tuddee ko Mbawor centre Mbawor boutique centre ngir bëgg sëriñ bi. ngir sopp ko ngir yaakaar ko tey ak ëllëg moo tax ñu tuddee ko sama boutique. dëgg la rafet na Anna. waa yow Anna chérie Rafet Sikkim moom loolu moom nan la la duggee. waaw gis nga rek nopp rafet rek macha allah Rafet Sikkim boo gisee ma boole ko ci biir. nit ku ne sa jëkkër nga am. dëgg la nit ku ne bëgg gi ma bëgg sama jëkkër ak fi ma ko teg yaakaar ko ba dara maa ngi moom ñu jógee ko daanu. moo tax ma ni nu ma def su ma ci tuddee su ma ko tuddee sama sëriñ damay dàkkantelee sama tur parce que léegi kenn waxatul Anna dara. Anna chérie Rafet rek ngay dégg. waaw ngir ñaan yàlla mu lafal ñu cat tur bi gën di law bañ koy dégg fu nekk. waaw chérie Rafet moom ba faaw.
macha allah ana ñu ñëw nag fekk fi boutique bu macha allah boutique bu rafet yëpp nice ni léegi ñu lay wax ana mais boutique bi ni mu rafetee nii ba du tax say clientèle dañu séparé wu dafa am ñoo xam te ne ñoom ngay jaay wala dafa am ligne sociale boo xam te ne ñooñ kese ngay jaay wala c'est ñëpp ngay jaay quoi. non boo gisee boutique bi ñu defar ko ça veut dire que man en personne dama bëgg lu rafet lu bëgg lu neex aussi bëgg aussi qualité ak comme ni ñu koy waxee qualité fait la différence boo gisee ni ñu defaree boutique bi nekkul na lu luxe la wala kenn mënta ñëw boutique bi am na accès pour ñëpp prix bu ne am na fi loo dugg ak loo yor mën nañ la jaay même suñ dee perte dara di la ko jaay dañ koy jaay ndax ñun suñuy client ñooñu tax a jóg waaw loolu ñooñu tax a jóg moo tax ñu defar boutique ba mu rafet ni yéen ñëpp na ngeen ñëw boutique bi pour yéen la du pour dara ku fi dugg am li nga bëgg macha allah kon nag ñëw leen ci boutique Mbawor boutique si Parcelles gis ngeen yëpp fi nekk centre yëpp fi nekk ana ñu jóg nga expliquer ñu wan ñu lan la ak lan ngay jaay fii différentes cuuraay léegi dañoo bëggoon nga expliquer ñu ban ak lan mooy différence yi waa lii boo ko gisee ay cuuraay jidda la waaw dañ koy importer indi ko fii boo xoolee ñu bari dañ naan jidda amul goowe mais le fait que ñun ñi ñuy defaral foofu dañ leen di jël defaral suñuy goowe yónnee leen ko ñu defaraatal ko yónnee ñu ko parce que ñoo xam base parfum yi ciy def waaw day resté ay ati at du def dara cuuraay moom macha allah mi ngi nii ñu goowee xooj la bi digg méchoui goowe méchoui boo xoolee li naka jaune la li ñuy wax vert silence rouge xeeru jamra bi ay sauce vert la ketchup blanc suufu Médine Tchad macha allah boo xoolee échantillon yi dañ ko def nii pour suñuy cliente buñ ñëwee ak suñu client ñu wan leen odeur yi buñ bëggee pot yi ñoo nekk nii buñ ñëwee dañ leen daal di xool yiñ ci bëgg ñu jox leen ko waaw mais pot yi dafa am yu mag ak yu ndaw non pot yi yëpp 250 grammes la boo xoolee dañuy def 500 grammes dañuy def kilo mais boo gisee ñu def nii ça veut dire que pour échantillon la exact pot yi nag moo gën a yemaay parce que dañuy xool dañuy bëgg yow nga tester suñuy produit ba pare odeur moo tax ñu def ko nii ay pour 250 grammes mu gën a oyof. dëgg la waaw. ok ñu gis fii ay parfum oud parfum bu cher bàyyi noonu. waaw ak yeneen ok. muscle la lii boo ko gisee ay muscle la. ci pot ci bouteille yi lay ñëwee. léegi bu ko defee ñu daal di koy sotti ci suñu bouteille yu rafet. d'accord daal di koy. Gamboji la. boo gisee 25000 francs lañ koy jaayee. moom mooy litre bu ndaw bi. litre 25000 francs mooy bu ndaw bi. boo xoolee am na lu ëpp 25000 aussi boo bëggee ñu jaay la lii ay musc blanc la. lii musc black oud la. yeneen la tarxiya yëpp ci biir. waaw boo xoolee itam ay parfum oud la. Amir al oud. sénégalais yi ñu ngi koy commencé xam. dëgg la ngi noonu yëpp ay oud la. lii ay crème parfumée la. lii ay crème de nuit la crème de nuit waaw macha allah jéeg jën bëgg nañ ko. parce que xam nga rek luy neexal guddi yi moom dañ ci daal di dox. waaw gaa tax mi ngi nii crème de minuit yaa ngi nii crème parfumée en même temps dafa niin. xam nga odeur bi day resté aussi yu gaaw a deñ. waaw ku si bëgg neexal sa guddi daal. Mbawor ngi nii. ñu gis fii ay parfum de chambre yi. waaw parfum de chambre yaa ngi nii. forme jidda. ok lépp loo fi gis rek fa lañ ko jëlee indi ko. ñun bëgguñu daray feneen lu dul jidda. dëgg la dëgg la moo tax waaw. ñu gis paquet yi. lii tamit ay cuuraay la. lii tam ay cuuraay la. paquet de chocolat lañ ko tuddee tablette yi. dëgg la boo gisee dafa neex ni mu tuutee nii la doyee waar. dëgg la dëgg la macha allah itam ay oud VIP la moo nekk. day ñëw cuuraay après en même temps décor. waaw mais yow doo jaay kii pot yi kese. kay. ok ku bëgg aussi ma jaay la pot fii lépp am na fi macha allah Mbawor. dañuy macha allah defanteeg yéen naxanteeg yéen ba mu neex. ñëw leen Mbawor boo leen bëggee cadeau mariage. ak lépp lu jëm ci cadeau dañ leen defal ay coffret aussi yu baax. ngeen composé lépp lu leen neex ñu defal leen ci coffret yi ba mu baax jaay leen. ok Anna ñu gis fii ay ànd yu rafet a rafet macha allah. ñu lay laajte ànd yi tamit da nga koy importer aussi. non waa andi boo xoolee dañ koy importer dañuy jëlee jidda en même temps andi boo xoolee ñu indi leen ay ànd charbon ak ay ànd électrique parce que affaire yi boo xoolee ànd charbon dañ koy jël pour jeeg ji xam nga lu gën a pratique rek ngeen gaawantu taal def cuuraay ba mu neex. am na aussi ay diffuseur ay bougie ay pot pourri dañ koy décorer en même temps. exactement waaw day ànd ak aussi parfum te ñu gis décoration parfum yu ndaw noonu ngi noonu waaw dañ leen koy offrir rek. fii tam nga gis fi ay plateau miroir. ak ay pot vide. yoo xamante ne tam dañ ciy def cuuraay décorer la ko ak plateau ak ànd charbon wala électrique. en même temps décor lay doon sa kaw coiffeuse. exactement waaw dañuy def aussi ay coffret mariage wala cadeau.
waaw defal la ko ba mu baax nga choisir li nga bëgg ñu jaay la. ku bëgg peau vide aussi mën nga ñëw chez Anna. waaw peau vide yi dañ koy jaay noonu parce que ñun dañuy xool li leen neex rek ñu ciy dox. wax nga dëgg Anna. ñu am gis na fi aussi tamit am waaw ay zamzam. exactly ay zamzam aussi am na fi original. ku ci bëgg rek mi ngi noonu chez Mbawor. ok ñu gis fi aussi ay ànd artisanal. waaw andi boo xoolee forme Sénégal la. boo xoolee ñun léegi suñuy menuisiers yi sénégalais yi dañoo naaj xarañ. macha allah dañuy xool boo xoolee man damay dox ci affaire décoration bëgg ko lool nag macha allah moo tax. damay xool li ma bëgg tracé ko jox sama menuisier mu liggéeyal ma. dëgg la moo tax original nag ku fi bëgg ànd bu original boo xam te ne foo ko teg ñu laaj. voilà foo ko jógee nga ñëw Mbawor. waa Anna ñu ku wax senteur wax xeeñ lu neex wax drap de lit bu propre bu rafet bu confortable bu nekk coton 100% kon ñu gis ko chez Anna. waaw ndax boo xoolee dañuy def aussi ay drap de lit. dañ koy importer tamit Jidda di ko indi. parce que drap yi coton la 100% am na ay Gucci Chanel marque bu ne am na. exactement dañuy am aussi ay couette remplir waaw dëgg la. kon daal ku fi bëgg senteur bu baax lu neex lu xeeñ booleeg ay drap yu confortable da ngay ñëw chez Mbawor boutique senteur de Anna Chérie Rafet Sikkim ñuy tàggatoo di leen wax bàyyi Anna mu nuyu ñu mu war a nuyu. Anna ñan ngay nuyu. waaw maa ngi tàggoo di remercier waa groupe Suñu Média TV. parce que tey lii yëpp ñoom la ñoo xool ba mu neex leen xool Mbawor choisir ko pour ñëw defal ko émission. di nuyu di remercier Ndeye Faye bu baax a baax di ko wax yàlla na jàmm yàgg merci beaucoup ma chérie kontaan naa bu baax. kon ñoo ngi remercier ñëpp di leen wax képp ku si bëgg wane sa boutique comme Anna ñu defal visibilité pour plus de visibilité ñu ngi leen di wax ñu di daje beneen émission wu c'est Sunu Beauté si Sunu Média merci beaucoup. Dis aux petites sœurs